asalaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax ba yéen ngi ci jàmm rek ay nuyu mbokk yëpp di leen ziar. salaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu waa kër gi yëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. bon fi ñuy commencé information yi mooy comme ni ñu koy waxee li ay di jàmbat Syrie ginnaaw bi jihadis dalee seen kaw ba nangu fa deuxième ville bi gën a peuplé si Syrie actuellement allié al Assad yi commencé nañ di réagir notamment que Irak seen premier ministre irakien ñu naan que Saya al-Sudani moom dafa déclaré ni actuellement ni Irak pare na pour jox bépp soutien Bachar al-Assad pour mu delloo ginnaaw jihadis yi nga xamante ni ñooy dal si kawam. aussi tamit ginnaaw si loolu Syrie actuellement nii moom préparé na pour demander officiellement assistance militaire wu Iran biir Syrie actuellement nii ba tey bokk na si information yi ginnaaw bi ma nuyoo Cheikh Ndiaye ak seen daaw maa leen nuyu bu baax a baax. haut commandement bu Syrie bu armée Syrie bi moom dafa def benn déclaration ni actuellement ni ñoom seen kii yi ñoom ñoo ngi jàkkaarloo ak terroristes yi nee na actuellement ni terroristes yi ñoo ngi yegg si ay véhicules blindés ak ay pilotes aériens ak différents types armes lourdes moom la terroriste yi yore nee na mais ànd ak étranger yu bëri moom la haut commandement di wax mais nee na force armée bi actuellement nii ñoo ngi teg lu met terroriste yi ne am na ay blessé ak ay maanaam am na ay blessure si terroriste yi ak ñu nu jot ray aussi tamit nee na yàq nañu ay véhicules blindés ak lu tolloog 17 drones yàq nañ ko ñoom armée syrien bi nee na actuellement ni ñoom seen force yi ñoo continuer di renforcer ci seen position yi nekk yëpp surtout côté nee na ci côté direction bi ak matérielu soldats yi ñoom ci gën a renforcer nee na pour li nu loolu yëpp duñ koy def pour bañ perse bi nga xamante ni terroristes yi ñoo ngi koy def ñu repousser attaques yi nga xamante ni ñoo ngi koy def aussi tamit nee na force yi seen force yi actuellement nii réussir nañu jël quelques points yoo xamante ni terroristes yi ñoom ñoo ko yore woon actuellement nii nangu nañ ko si dernière heure yi ba tax nee na ñoom seen armée bi ñoo ngi continuer di riposter terroristes yi aussi tamit nee na organisation terroriste yooyu ci seen plateforme ñoo ngi publier ay vidéo ak ay information yoo xamante ne ni daal ay information yu wérul la ak ay vidéo yooyu pour influencer citoyen syriens yi nee daal actuellement nii ñoom mi ngi leeral tamit ni ñoom duñu nangu mukk information yooyu nga xamante ni ñoom dañ touristes yi ñoo ngi koy jàll ci seen plateforme yi duñ ko nangu daal duñu nangu ñu koy jàllale ci information yoo xamante ni wérul taxawul ba tey bokk na ci information yi nee na colonel général bu Syrie ñu naan ko Alexandre Seyko moom yegg si na Syrie pour jàppale waa Syrie pour ñu repousser attaque terroriste yi nga xamante ni ñoo ngi koy def ci Delep ak Idlib
nee na Seyko mi ngi diriger na 2 reprises si contingent yooyu yi nekk biir Syrie maanaam ay jamono jiite woon na ko 2019 ba 2020 ak 2022 nee na moom général bi jiite woon na ko ba tax na actuellement ni Syrie moom la yóbbu kii comment dirais-je Russie moom la yebalaat Syrie pour mu jiite xeex bi nga xamante ni ñoo koy xeex ak jihadis yi ba tey bokk na ci information yi neenu commandement bu gardien bu Iran nee na confirmé na deewu seen chef de corps militaire iranien bi nekkoon Syrie ci benn attaque boo xamante ni terroristes yi ñoo ko def aussi tamit leeral na ni Israël moom mooy coupable bi li am ni yëpp Israël moom moo ko waral waaw le fait que Israël ak États-Unis moom lii laale nañ ci ndaxte le fait que ñu def cessez-le-feu biir Liban wàññeeku indiwaat guerre bi fii li ma xalaat mooy que ni guerre bi la bëgg a toxal andi ko biir Syrie ndaxte bu dee diggante boobu comme missile yeeg yooyu missile yi leen di sonal ak yooyu moom moo tax ndax en général États-Unis noonu lay xeexe stratégie boobu la ëpp lu muy la ëpp di si li muy utiliser ba tax na daal États-Unis ngi si biir Irak kii comment dirais-je Turquie mi ngi si biir aussi tamit Israël mi ngi si biir mais Turquie li ko boole si affaire bi mooy que ni Turquie ak Bachar al-Assad li tax ñoom ñaar mënoon a juboo mooy que ni Turquie dafa am ay PKK yi nekk foofu Bachar al-Assad dafa leen di jàppale mooy terroristes yi sonal Turquie looloo tax Turquie moom tamit di jàppale terroristes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk biir Syrie di sonal ba Bachar al-Assad moo tax ñoom ñaar daal seen diggante lu naqdee lijjanti la mais lépp américains yi ñoo nekk si suuf ndaxte la fait que ñu jaxasoo ak problème yi nu am ak yëpp États-Unis am na si wàll ndaxte boo xoolee Syrie pàcc gin ko def rek nga xam ni Syrie vraiment pour mu récupérer waa territoire am yëpp lu jafe lay doon ndaxte Israël nangu na si territoire am États-Unis nangu na si territoire am ndax États-Unis am na fa base aussi tamit PKK jihadis yi aussi tamit nangu nañ fay base maanaam daal boo ko kiiwee daal maanaam daal boo ko xoolee si kii bi mooy que ni booy xool 44% yi moom la si Syrie 44% yi moom la Bachar al-Assad yor actuellement nii bu dee 23% yi moom la 23% yi moom la jihadis yi jël bu dee 11% yi moom la américains yi ak kii jël américains yi ak israéliens yi jël bu dee 22% yi bu dee kii comment dire 44% yi moom la Syrie yore 23% yi moom la Israël yore 11% yi États-Unis 22% yi jihadis terroristes yi pour wax la nin ko pàccee te États-Unis bu jógee naan àq ak yelleefu doomu aadama pour wax la li muy wax yëpp gëmu si dara te chaque instant mi ngi manque pétrole Syrie di yóbbu ndaxte ñoom côté bi jihadis yi côté bi nekk am na mbànd pétrole bu fa nekk si xeex bu njëkk ba si leen ko nangu woon te li ñuy wax mooy que ni jihadis yi ay waa Al-Qaïda lan te Al-Qaïda ku nekk xam na ni États-Unis moom moo leen créé ba tey bokk na si information si kiiwu Syrie bi mooy président Bachar al-Assad
nen waxtaan na tey ak waxtaan na ak téléphone premier ministre bu Irak moom Mohamed Sia Al Soudani. nee na dernier développement yi nga xamante ni waxtaan nañ ko mooy coopération ñoom ñaar coopération ci ñaari pays aussi tamit yeneen domaine surtout domaine u lutte contre terrorisme ak yeneen question aussi tamit yu jëm seen si côté arabe yeeg ak international yi lu si bëri waxtaan nañ si moom la déclaré moom président de la république bu arabe bu Syrie moom ñoom ñoo def communiqué boobu waxtaan nañ si domaine yu bëri daal ba actuellement nii comme ni ma ko waxee woon si information yëpp yi ma jàll léegi mooy que ni premier ministre bu kii pare na pour envoyer Syrie pour ñu jàppale ko mu repousser kii ya fa nekk touristes yi nga xamante ni temps sonal laat na leen. ba tey bokk na ci information yi nee na armée syrien bi actuellement ni appuyé na force aérospatiale yu Russie yi nee na ak ñoom ñaar éliminé nañ près de 300 combattants radicaux ci 24 heures yi ci côté Delep mooy ville bi nga xamante ni nangu nañ ko ak Didip nee na annonce boobu centre bu Russie ñoo ko wax nee na ñoom actuellement li tax ñu def loolu mooy que ni delloowaat parti bi nga xamante ni terroriste yi nangu na ko dañ ko bëgg nanguwaat si loxo jihadis yi pour delloo ko waat Syrie ba tax na nee na si 24 heures rek rey nañ si 300 personnes. nee na aussi opération boobu li tax ñu def ko mooy que ni pour delloo ginnaaw comme ni ma ko waxee delloo ginnaaw terroriste yi. ba tey bokk na si information yi nee na terroriste yu Al-Qaïda yi doon attaqué consulat bu Iran bu nekk biir Delhi ba tax na nee na benn attaque bu doy waar moom la terroriste yi attaqué consulat bu Iran bi nekk biir Delhi. ba tax na actuellement nii waa Iran ñoom li ñu wax mooy que ni dinañ fayu si li nga xamante ni daal Al-Qaïda moo def loolu porte-parole bi yor porte-parole ministre bi yor wàllu affaires étrangères moom moo confirmé loolu nee na bépp membre personnel diplomatie actuellement nii maanaam bépp membre boo xamante ni bokk na si Al-Qaïda ñoom dinañ fay si seen kaw si côté juridiquement moom la porte-parole bu yor wàllu ministre affaires étrangères bu Iran ba tey si information yi Syrie yooyu nee na groupe jihadiste yi seen plateforme bi seen plateforme seen page plateforme den ñoom organisation terroriste yi nee na seen arme bi ñooy concentré si côté ville yu bëri si zone rurale bi nee na nord de Hama nee notamment nee na al Sukayala Bia ak Helin ak Marda ak al Tamaniya ak al Faya ak al Tayba ak al Imam ak nee na actuellement nii dëkk yooyu nga gis yooyu yëpp ñoom nangu na leen ñoom terroriste yi actuellement nii nee na ginnaaw bi nangoo dëkk yooyu ñoom seen armée bi actuellement ñoo organiser benn ligne offensive gën a renforcer gën a renforcer di préparer moral pour repousser bépp attaque boo xamante ni mi ngi jëm seen kaw ginnaaw bi nangoo ville yooyu ak village yooyu ndaxte ñoom xam na ni Bachar al-Assad mi ngi préparé benn attaque mi ngi attaque ndaxte actuellement nii nee na
Bachar al-Assad mobilisé na total ne moom la déclaré tous les groupes forces défense nationale ñoo ngi diriger national te ki leen diriger di chrétiens yi nekk biir Hama ak Dalep mais actuellement nii ñoom waa Syrie ñoo ngi préparé benn mobilisation bu doy waar pour jàkkaarloo ko terroristes yi ba tey bokk na ci information yi mooy que ni rebelle yi actuellement nii dañu jëm capitalu Syrie bi ba tax na ne rebelle yi actuellement nii jël nañ contrôle Dalep ba ginnaaw bi ñu jëlee ginnaaw bi ñu jëlee Dalep waa Russie ñoom engagé na ni dina dimbali régime Assad ba tax na ne rebelle syrien actuellement ñu ngi avril côté Dalep nord de ouest de si pays si côté ouest bi si pays si réewum Syrie ba tax na neenu lancé nañ fa attaque majeure force armée ba tax na force armée déployé nañu benn rapport jox ko armée syrienne bi ba tax na waa Russie ñoom dig na ni dinañ dimbali waa Syrie assistance militaire supplémentaire mais actuellement nii militaires yooyu dinañ arrivé si prochaine 72 jours moom la déclaré moom journal bii di Reuters si benn source la ko amee nee na si benn source armée syrien bi moom moo leen ko wax nee na si 72 jours yi Russie dina leen envoyé ay militaires pour ñu jàppale leen. xanaa ñu génn foofu jëm États-Unis mooy Donald Trump dafa menacé nee na moom dafa opposé si droit de maanaam day nee na bu fekkee ni. maanaam bu fekkee ne réew BRICS yi ñoom dañu génn ci dollar bi boobaa ñoom dinañ leen teg taxe de douane 100% moom la wax bu fekkee ne dañu wut seen monnaie bopp Donald Trump nag boobu ba léegi mi ngi xam naa douane moom ci douane bi moom ci la bëgg wutee xaalis ndaxte ba ci européens yi sax nee na da leen di teg taxe de douane ba européens ñoom ñëpp naan bu fekkee loolu am na industrie ak entreprise yu américain nekk biir étranger ñoom ñoo nar a sonn ba tax na moom Donald Trump nee na action pour nee na du nangu mukk États-Unis existe ba pare ay réew yu mel ne BRICS di bàyyi dollar bi neen loolu moom du ko mas a nangu bu fekkee ni daal loolu dafa am moom dina leen teg taxe 100% seen produit yi nga xamante ñoo mi ngi dugg biir États-Unis waaw Donald Trump nag ginnaaw bi mu yéegee ñu bëri commencé nañ di wax ni actuellement ni Donald Trump bu ñëwee guerre commerciale bu feeñ dina génn ba tey bokk na ci information neen États-Unis mi ngi approuvé pour jaay Taïwan ay pièces détachement avion F-16 ba tax na nee na actuellement nii active déployage de électronique pour montage 320 millions de dollars nee na moom la koy États-Unis di jaay pièces détachement avion F-16 yi nee nag dinañ leen ko envoyé si 2025 bii nii ba tey bokk na si information yi Kim Jong nee na moom dafa promettre ni dana jàppale Russie si si guerre bi nga xamante mi ngi gëm ne ak Ukraine neen si côté bu nekk daal dina si jàppale Poutine moom président Corée du Nord Kim Jong wax na ni Corée du Nord daal moom dina jàppale Poutine si ak lu mënta laaj lu mu mënta laaj muy politique ak lu mu mënta laaj nee daal dina ko jàppale fédération Russie pour mu défendre moom gi moom boppam
ak moom gi mu moom territoire am ba tax am ñuy tenter pour di ko pour daal di leen indil jafe-jafe nee daal loolu yëpp dina si jàppale Poutine. ba tey bokk na si information yi moom président bu OTAN de moom Vladimir Zelensky nee na OTAN mi ngi leen dimbali si 2,5 si brigade moom la si li mu laajoon moom Zelensky ba tax na nee na ñoom nee na OTAN mi ngi leen di wax pour ñu mobiliser avantage pour wàññi at yi seen mobilisation bi nga xam ne ñoo koy def mais waxuñu vrai problème bi nee na vrai problème bi mooy ñu jox leen ay armes yu doy nee na actuellement li ñu leen jox doyul si pour 2,5 brigades yi ñu yor nee na actuellement nii li ñu yor li leen jox si li leen fourni doyul lu dul 10e brigade nee na si seen partenaires yi leen jox li leen jot a jox ay des 10e brigade équipement seen équipement yi mi ngi yem si seen 10e brigade si li leen partenaires yi jox mais actuellement nii daal li leen jox nekkul lu doy il fallait que ñu jox leen armes yu doy moom la Vladimir Zelensky déclaré si benn interview boo xam ni que doon def si Sky News moom nag OTAN daf leen waxoon ñu wàññi seen atu ñiy dem guerre ba 18 ans ba 15 ans. ba tey bokk na si information yi ku nekk xam ne États-Unis fan yee dafa ñëw day jox Ukraine anti-mine mine antipersonnel ba tax na loolu bi mu amee président bu Finlande ñu naan ko Alexander Stubb nee na moom dafa déclaré ni réewam du participer si convention d'Ottawa ba pare que ni dañu interdit mine antipersonnel ba pare muy nangu loolu ñu koy maanaam ñu koy jox Ukraine moom daal àndul si mine antipersonnel yi nga xamante ni ñoo ngi ko bëgg a jox Ukraine moom président bu Finlande ndaxte nee na menace la pour si Finlande pour ñi nga xamante ne ni maanaam ne daal loolu daal si gàttal daal nee na menace la pour Finlande. ba tey bokk na si information nee na Pologne installé na plus de 3500 érigons en béton si frontière am ak Russie bu ne Russie nag mooy Kaliningrad ak côté Biélorussie ak yooyu benn rapport boo xamante ni premier ministre bu Pologne moo ko wax muy Donald Tusk. nee na actuellement nii dina def benn ligne de défense si Pologne ak ay bouclier oriental dinañ ko def ba frontière am digganteem ak Ukraine ndax xalaat na ni Russie dina dem ba nangu Ukraine yëpp looloo tax nee na ba foofu tamit dañ fay yóbbu seen bouclier yi nga xamante ni day empêcher pour soldat tey buñ duggee si guerre yenn char yeeg yooyu di mën a jaar si kawam lu jafe lay doon. ndax booy xool ba dëkk yi frontière ak Russie ñu bëri ñoom ñooy def lu mel nii xalaat ni daal Russie bu paree si Ukraine si ñoom la jëm surtout nii nga xamante ni Donald Trump ñëw na ni képp ku bëgg a défendre na nga finance sa bopp défendre sa bopp mais moom du défendre kenn ba tax na ñoom ñëpp actuellement ni seen fii di toogul ñoo ngi préparé loo xamante ni daal ñëwagul seen kaw. ba tey bokk na si information Andriy Bilousov moom ministre russe bi yor wàllu défense dafa demoon Corée du Nord ginnaaw bi mu demee Corée du Nord mi ngi doon rendre hommage soldats yu Union soviétique yi dee woon si libération Corée du Nord en 1945 waaw kon lii nga xamante ni Corée mi ngi koy def dafay delloo naar nga xoromam ndaxte moom nekkoon na si benn guerre boo xamante ni moom Corée du Nord Russie moo ko doon jàppale ak Chine bu dul woon Russie ak Chine tey kon kenn waxatu ko
ba tax na actuellement nii loolu tax mu jël dooleem ak personnel ak militaire am ak yëpp di ko yóbbu biir Russie. ba tey bokk na ci information nee na Russie dafa bëgg def benn essai nucléaire. nee na actuellement ni Russie bi yàgg dara dafa bëgg def benn essai nucléaire ci côté nord Russie bi ci li mu déclaré moom chef de adjoint bi yor wàll ministre affaires étrangères ñu naan ko Sergei Ryabkov moom moo wax loolu. nee na actuellement nii question wu lieu bi nee na question bi li ko waral yëpp mooy pour préparer escalade bu am entre ñoom ak États-Unis. nee na surtout essai bi nekk Russie actuellement nii moom Novaya Zemlya nee na pare na pour ñu mën a essai nucléaire mais c'est côté sud bi ñu ko war a def. bon xam naa fi ñu koy jeexalee mooy que ni nee na membre OTAN yi ñi nga xamante ñoo bokk OTAN mais pour Ukraine présenter biir pour ñu invité ko biir OTAN nee na membre yu bëri dañ opposé. ndaxte loolu bu fekkee ne Ukraine dafa dugg biir OTAN ñoom dañuy ragal bu boobaa ñu participer ci guerre bi direct ndaxte loolu mooy charte yi. New York Times nag moo wax loolu nee na ba tax na publication bi nga xamante ni def nañ ko équipe bu Trump aussi tamit ñoom également dañu opposé wu ci idée boobu pour Ukraine dugg biir OTAN ñoom tamit dañ ci opposé mais daal ñoom bëgguñu invité Kiev biir OTAN donc ci li ñu waxoon sax bokkoon na ci mooy que ni OTAN balaa ñu ko fay dugal maanaam mu am fii ak ñaar fukki at xam naa foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ba suba ak jàmm incha allah.